mul de àndaa mbër dafa métti surtout soxna yi mbër. waaw dafa métti quoi. wala def daa wala muñ. non pas muñ. lu ñëw rek am ay xaritu mbër. waaw lu ñëw rek. waa si kawam lay dal nu profité tamit. di félicité Tidiane Faye si takkaam gi tamit ñu ngi koy. takkam bi waxee ko bu ko waxee fii. non wuy ma non Tidiane Faye c'est normal mu bañ a wax takka gi quoi. parce que kii day nit koo xam ne nitu ñëpp rek kii bu am takka gi. man dama ne man ñi ma waroon yëgal rek man bu ma yëgaloon ñi ma waroon yëgal rek xaju ñu daangu moo tax bi ma ko déggee tamit damaa kontaan parce que am na yu bëri yoo xam ne nit waru si mere nit parce que boo amee bés ñi gën a doon say gaañ ñi gën a jege yow ñoo dañ koy fàtte moo tax ma gisee ku si mere nit sax dama naan est-ce que kii moom dina xalaat na bàyyi ba am bés comprendre nga ñun am nañu bés amati bés comprendre nga da ngay yow moom yaa si seen doyen moom comprendre nga noonu nañu xool si man waaw kii mooy yaay ama neex mooy suñu maam. suñu yaay man maa yaay mbëri. billaay wallaay. waaw yaay mbëri doomu dango ay te moo ama neex ak seen ñaari maam bokk ndeex baay. ñun daal waa Tëngéej daal nu ngi nii suñuy doom yi daal lan am ku ñu jàppale suñuy doom yi daal ñu jël. mais sa doom ji moom ku mën a xeex ki mu mën a bëreel bii di ñëw. yàlla na ko yàlla may ndam si barke Sëñ Babacar Si. Sëñ Babacar laa ko dénk yàlla na ko jàppale. yàlla na ko dooleel lu waay mën a indi si doole lu waay mën a indi si kantan dénk nañ ko Sëñ Babacar yàlla na ko dooleel barke Serigne Babacar ñun Serigne Babacar moom nag Serigne Babacar lañ la bëgg. ñun ñëpp Serigne Babacar lañ bëgg buy bëre wala doomu dang di bëre ama neex di bëre xabru maam Babacar lay finaan. nekk yaayu mbër métti na. métti na méttiwul waaye boo doyloo yàlla teg si Serigne Babacar loo am jël. waaw déggal loolu daa leer kooku mooy suñu yaay mooy suñu maam ñu ngi koy siyaar bu baax a baax comprendre di ko félicité bu baax waaw Tidiane Faye ñu ngi lay ñaanal sëy bi yàlla defal la si barke. maay sa doyen nag maay doyen non loolu dañ fay dugg bàyyi ko ba mu jeex. man maa ngi si Tidiane Faye néew ma si mbéy guy gi maa ngi si Tidiane Faye ak doomu Tidiane maanaam dama koy ñaanal maay doyen nag foog mu seet ma ma jox faaw mu seet la nga jox ko foog mu seet ma jox ko koti waaw loolu dëgg la bu dee benn fan yàq ko jiitu waaw loolu dëgg la ku la jiitu si nit bële ndam moo lay wax fi may toog mais mu ay nit ñu baax mais soq tamit waaw soq tamit ñu ngi koy félicité di waaw pël tamit ñu koy félicité gis nga soq pël bu rafet sëy bi yaa na si yaa débarqué mais pël bu rafet day doon nitu ñëpp nga gis nga pël bu rafet même boo daanoo daan da lay woo téléphone di la delloosé na laan du fàttalakul ñi nga doon daan da nga doon daan ay doomu jàmbur tey bu la yàlla xeeñee santal bu ko jiñ kenn ma xam ne kii jigéen bu mën góor la mu nekk tamit ci milieu làmb boo xam ne kenn yabu ko si làmb muy pël bu rafet moo tax tey bu amee bés bu mel noonu man koroog dafa fekk ma am dese loolu moo tax ñëw ma mais maa ngi koy ñaanal digganteem ak sox bi yàlla may ki leen jàmm suturaal leen luñ ci bëgg ñoo ko xam yàlla defal leen. loo koy digal parce que yaa ngi ciy dégg ay mbër mi di ci dégg ay version tey jii boo amee loo koy digal ci wàllum muñ ci wàllum ni mu war a toogaatee lan nga koy wax. mooy kàlla si pël non ak am lu ma ko siy conseil xam nga lu daal pël mu ngi si milieu làmb moo gën a métti sa néegu sëy comprendre nga ndigim si làmb la mën a nekk gérer ñooñu kon néegu sëyam day yomb comprendre nga maa ngi koy ñaanal moom li mu bëgg moom moo ko xam yàlla defal ko ndax nit boo koy ñaanal da nga koy ñaanal li mu bëgg te bu ñëwee na gën si moom yaa na ko yàlla may njaboot gu góor ak gu jigéen te mu ànd ak barke ñu doon ndawi lislaam doon ëllëg magu lislaam ba muy uuf ay sétaatam maa ngi koy ñaanal pël bu rafet si barke yonente bi te li sama xol laa ko tibbee xool nga ko tibbee ba doon baax nga léegi nag dañuy dugg ci ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gouy Gui barki dem mu fekk nañ ko kër Dieye Sène mu yëkkati fa ay kàddu wax sa diggante ak moom mu mel ni dafa mel ni ñi ci kaw la gën a visé ka yow dafa mel ni làmb jooju làmb la joo xamante ne day ñëw jaar di jàll. làmb ji man mënaguma si wax pour ma Mbaye Gouy Gui. da nga ragal Mbaye Gouy Gui li muy wax dëgg la. déggoo man mënaguma si débat. parce que da nga ko ragal. déggoo mi li ma la wax de damay xaar bañ na jour nangam lay bëre. waaw. Coins lan mooy loolu. lan Mbaye Gouy Gui li muy wax dëgg la. non yow bàyyi yow déggoo li ma la wax fii micro yi bu tàkkee lu waay neex waxal. mais barki sëñ Bamba dama ko gis ma xool biceps yi xool ko. ma ne. ma xam ne mi ngi ci état nag. ma ne na toll ni Tapha Tine na liggéey daal lu mu liggéey naka xeeb. waaw lu mu liggéey naka xeeb. en tout cas nee na doomu ndeyam Alioune Seye 2 nee na moo koy jox kele. waaye déggoo li ma la xanaa moom ku mu xam naka seet lu mu liggéey alhamdulilah. mais bi passé am na lu mu la jàngal. loolu jàngat loolu du amul ma siy jàng xam nga lu tax nit si sa métier ngay amee accident waaw oto bi ngay dawal sax saa moo lay yóbbu morgue ba. sa carrière xalaatoon ngay nit dina la ci dóor nga waaj. non loolu mosuma ko xalaat. waaw mosuma ko xalaat sax def ko nit sama bopp waaw.
loolu moo tax. mais lan ngay wax promoteur bi lan ngay wax tamit ak lu làmb. promoteur bi tamit di nga ñaanal muy Abdou Aziz Ndiaye Baye Ndiaye comprendre nga Baye Ndiaye turandoom bi yaa na nga yàlla def mag ak njaboot gi yëpp ba mu màgg ba koy fay Aziz Ndiaye tamit ñu ngi koy ñaanal njabootam gi yàlla des si barke ngeen dem dafa fekk ma am dese moo tax ñëw ma mais maa ngay ñaanal jàmm di ñaanal ay soxna am wér di leen ñaanal salaam di waaj bés bi incha allahu rabi yàlla may ñu ndam. am na ay mbër yu ni dañoo bëgg ñu tëj làmb comme niñ ko tëjee nii nee na gën a yàgg. waaw ñoom la rek ku si nekk moom àdduna moom mooy li may wax rek gis nga liy dugg fii yàlla moo ko yor boo ko xamee da ngay noppalu nit lu mu war a am yàlla noppi na sa wërsëg buy jee ngay wuyu ji sa borom comprendre nga làmb nag accident bi si am mooy li ñuy wax bakken dafa fort comprendre nga mais bu doon ne si biir làmb la amee wala si buntu làmb waaw ñu mën a wax mais tey làmb moo yàgg demee noonu moo tax chaque jour ñun mbëri ñi topp suñu gannaaw dañ leen war a di waxal ñoom comprendre nga parce que bu dul dara bu làmb tasee loo gis mu nekk si rek gàmmu saa da ngay dem wala ay màggal fekk fa ay nit di def yu ñaaw teef comme na am na ñoo xam ne bés bi intéressé wu leen xam nga lan moo leen intéressé na làmb ji tas ñu jël fekk nit nangu alalam mais nangu sa alalu nit loolu boo demee di ko jox sa njaboot loolu nooy xamul di ko wala di ko may sa yaay nangu moto jàmbur jaay ko wala jël nit ba kenam jël alalam boo demee noo koy joxee sa waajur loolu ñu koy def nañu seet si seen diggante seen borom te xam ne ëllëg dañuy gaskan ba mu xóot dugal leen si foofu loo fa jëful du la fa fekk loo fa jëful du la fa fekk nangu alalu jàmbur amul njariñ jël ba kenu jàmbur amul njariñ gis nga ñun yàlla dañu boole pour ñuy dimbalante suñu biir boo demee si àll bi gaynde yi ñooy lekkante kéwél yee fas yee mbaam yee di lekk di dund si ñoom te duñ jee nga dem si géej gi jën yi di lekkante seen biir mais doomu aadama yàlla daka muuñaale nga ñëw ngeen di dimbalante seen biir te xam nga ne nit moo gën a gaaw a deem xar waaw boo demee si vétérinaire yi doo fa fekk xar mu dee wala ay benn lay doon boo demee si hôpital yi di nga fa fekk téeméeri nit yu dee boo xamee ne nit dafa gaaw a dee da nga war a bàyyi mer bàyyi agressé nangu di jaamu yàlla te xam ne sa bés léegi mu ñëw. boo agressé Fatou lay wax. lan ngay wax. looy wax suñu borom. wala buñ la ñaan buñ la jullee nan la ñuy def kii da doon agressé ñu jël ba kenam non yaa nañu yàlla defal jàmm daal. léegi lan ngay wax ministre bi. waaw di nga ñaan rek te xam ne ñun ñëpp njabootam la ñu. comprendre nga bu kenn tooñee bul dóor ñëpp. bu kenn tooñee. bul dóor ñëpp. dégg nga ministre bi dégg na ko bu kenn tooñee. bul dóor ñëpp te ñun loolu daf ñu xaw a dal si làmb làmb benn nit day tooñ ñu boole si ñëpp comprendre ma ngay waxaat ñun ñëpp si njabootam gi lañ bokk Sénégal Sénégalu jàmm la Sénégalu teraanga la Sénégal boo xam ne la dañ ko war a xool te boo xoolee violence si yeneen sport yi la ëppee ka làmb. ndax nga sañ koo wax. barke Serigne Babacar. ndax nga sañ koo wax. ma koy ngir sama bakken déedéet man bi may dala seetaan làmb ba tey mosuma seetaan biirab stade gis kuñ ci rey wala ma dégg mbër mi daan na mbër mi ay subateeram dem nañu ñële man ñi ma mos a dégg si làmb yëpp ñu ne dañ dee ñii ma mos a dégg si làmb yëpp ñu ne dañ dee si làmb mooy mbër mi daan na ñu xëm wala ñu tiit. stress waaye stress man yooyu laa xam te loolu mënul ñàkk si àdduna ndax far moo métti. mais Ama Baldé dafa bëre pare kenn gisatu ko jëliwul reliquat. Ama na dem entraîné ji waat defar waat te xam ne Franc daan na ko wàññiwu ko dara na dem defar waat xam ne moom déggoo li ma la am na mbër yu ko ëpp defet taba tey ñu ngi si làmb ji na dem defar waat bu mu déglu nit ñi gis nga nit bu sport dañ ko bañ ba làmb dafa wuy da ngay làmb daj saa nga làmb doo daj na dem defaru ji waat te xam ne li gën a jafe am na ko mooy nit ñi bëgg nañ ko comprendre na dem defaru ji waat jaajëf. maa ngi lay kontaan jaajëf.